jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp suñu chaîne bii di BDO TV laata loolu kuy gën ci pass bi gars yi ñu ngi lay wax nga abonné bu baax a baax li ñu andi tey nii nag du nouvelle bu neex ndax lu métti la ci bépp sénégalais ay vidéo la yoo xam ne yu yéeme ngeen gars yi ngeen xam ne ñi leen di wax ne ñii di sénégalais ya nekk foofu ci Tunisie ñu ngi ci ay conditions yu normal loolu du dëgg c'est pas vrai loolu du benn xibaar bu dëgg état ba nga koy gëmloo nit ñi nag di diaboliser mbir moomu lee di ci nax nit ñi bu baax a baax mais du dëgg ci kanam tuuti danañ leen andil ay firnde yoo xam ne dinañ leen xamal ne lu du dëgg benn yoon ñi nekk foofu ci Sénégal ñoo ngi daj lu métti ñoom li leen waroon ba ñu yëgee mbir moomu lee mooy def rapidement dem jëli seen i doom yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci Tunisie comme ni ko yenn dëkk yu bëri defee waaye ñoom it ñu seetaan seen doom yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci Tunisie ñu fay dund ay métti yu tar ba ñii sax di dem ba ci fanaan ci ay xàll lu métti la foofu ci Tunisie tey sunuy mbokk rek ñoo koy dund Tunisie nag ñoom dañoo raciste goo xam ne la lu nit mënta na bu la ndax lii mujj naa yegg foo xam ne doonatul loo xam ne dañ koy ne di noppee wala ko di mësal ndax métti goo xam ne ba yegg foo xam ne raciste gi yegg foo xam ne doonut loo xam ne lu ñuy mas daala dañuy jaar ci digg ba rek xotti ko benn yoon mu daal di leer ci boppi nit ñi gëmloo doomu aadama yi fi nekk nan leen ñu nekk foofu ci Tunisie ñu ngi ci ay conditions yu baax dara nekkul ci dëgg ndax dinañ leen indil kenn ci ñi nga xam ne moo nekk foofu ci Tunisie ñu bokkoon benn groupe bi nga xam ne ay youtubeur la comme ñun ñi nga xam ne ñooy wax ak tey yéen ñoo koo xam ne xam nañ ko 100% xam nañ ko bu baax a baax sunu collègue la maanaam ci wàllum YouTube nekkoon na ci sunu groupe boobule waaye dafa demoon fi nga xam ne moo di Tunisie defoon comme immigré yi nu ñuy defee waaye moom it ak métti gu muy dund foofu ci Tunisie ak xoqatal gi muy dund ci Tunisie moom dafa mujjee obligé sax dem ci àll bi nga xam ne mooy àllu Tunisie ba féetee foofule bu bëggee lu mu lekk dafay sàcc dem jënd ko bu bëggee lu mu naan dafay sàcc dem jënd ko mais actuellement nii ci àll bi la nekk moom kenn ki ci nekk ci ay conditions yu wóorul yoo xam ne yu métti la naari nag yàlla xam na ne la tax joxul leen doole bi nga xam ne moom la ñuy mën a noter àdduna bi ndax naari doole bi nga xam ne tubaab yi yore nañ ko même chose lañ yore ñoom ñi nga xam ne ñooy naari maanaam noté bu fekkoon ne moom lañ yore comme doole bi nga xam ne moom la tubaab yi yore konoon àdduna bi dina métti ci ñëpp ndax ñoom jàpp nañ ne képp ku indil rek ñoom ñoo la supérieur ñoom ñoo la ëpp doole ñoo la ëpp niveau yow ab jaam nga war a doon seen ron rawatina ci noir africain yi ñu bëgg leen a démontrer que ne lépp lu ñuy wax naan africain yi ñu Sénégal rawatina Sénégal yi ne foofu ci Tunisie ñu ngi koy dund ci ay kaaraange amul kii kenn la si sunuy collègue ko. asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki Afrique ñu ngi leen di nuyu man Amadou laa tudd maa ngi fii si Tunisie gis ngeen instant nii si àll bi laa nekk waaye àll bi nii dëkk bi moo ko wër quoi waaw gis ngeen fii nii yëpp ay lampe la fii nii yëpp fii nii immeuble bi nii banque moo fi nekk STB banque fii nii tamit am na banque fii nii banque Tunisie nii moo fi nekk quoi fii nii Amin banque moo fi nekk immeuble bu ngeen gisee noonu ak bii nii man nag maa ngi fii si àll bi depuis 25 février depuis bu problème bi xewee quoi parce que le 25 février ñun fu ñu nekkoon fee si Tunisie bailleur bi le 25 février la ñu génnee le 26 lañ def marché bi man nag depuis boobu maa ngi fii si àll bi quoi fii laay fanaan fii laay fee am na bon quoi foofu laay fanaan waaye fii laay yenn quoi xam nga waaw donc comme ni ma leen ko waxee depuis boobu man maa ngi fii waaye man kese maa fi nekk waaw am na ñu ñuul nag ñu nekk foofu waaye man dama préféré toog fii quoi parce que foofu si biir dëkk bi boo fa duggee policiers yi buñ la gisee dañ lay jàpp dem tëj la si kaso bi naar yi tamit buñ la gisee dañ lay provoqué di la wax mooyu raciste xam nga loolu moo tax man ma ñëw toog fii nii bu ma soxla dara damay dugg nag si dëkk bi damay làkkatu tamit quoi dem dugg si bitik bi jënd lu may jënd gis nga ndox bi foofu laa ko jëndee ndox bii nii foofu laa ko jëndee ndox bii nii ndoxu tunisien quoi foofu laa ko jëndee donc loolu moo tax man ma préféré toog fii nii man kese waaye man kese maa fi nekk nag man kese maa fi nekk comme que yaakaar naa fii moom dinaa fi calme quoi man kese waaw
waaw loolu moo tax ma taal fii nii xal quoi di jaaru parce que fii sedd na gis ngeen sama gémmiñ bi du génnee saxaar fii sedd na trop xam ngeen Maroc ak Tunisie ñoo gën a jege Europe te xam nga fii bu seddee seddaay Europe lay jël loolu moo tax fii sedd na tamit trop yenn saay saa day taw nees yenn quartier yi nii boo fa demee day taw nees xam nga boo nekkee si seddaay bi nii boo jaarul si seddaay bi nii boo fi yàggee day am njeexital si sa yaram parce que seddaay ba ëpp tamit baaxul si yaram xam nga instant ni loolu lañ nekk di dund nag gis nañ nag Guinée yóbbu nañ seen doom yi ñu dem ñibbi ak Côte d'Ivoire ak Mali yaakaar naa waaye Sénégal ba léegi gisaguñu suñu njiit yi waxaguñ si dara xaw ma yóbbu nañ seen doom yi ñu dem ñibbi ak Côte d'Ivoire ak Mali yaakaar naa waaye Sénégal ba léegi gisaguñu suñu njiit yi waxaguñ si dara xaw ma ndax wax nañ si dara waaye man dégguma gum ñu wax si dara waaw war nañ génn nag ñu wax ñu rassuré ñun ñu nekk fii nii parce que lii nii métti na quoi métti na trop ñun ñëpp gis nañ lu nekk di xew fii si Tunisie waaye ñun ñu fi nekk ñoo gën a sonn waaw da nga may jégalu nag parce que pël la quoi kii bi olof bi leerul bu baax waaw ñu ngi fii si seddaay bi man maa ngi fii nii seddaay man kese maa fi nekk si àll bi nii affaire bi daal metti na trop parce que même ñu doon liggéey fii si Tunisie ñoom ñëpp lañ génnee ñu ne kenn du fi liggéey der bu ñuur amatu fi place ñëpp nañ génn waaw ñëpp nañ génn loolu lañ wax même ñu doon liggéey sax fii si Tunisie dañ leen génnee quoi ñu ne doomu Tunisie yi ñoo fa war a liggéey ñoom daal soxlawutuñu der bu ñuul fii si seen dëkk même tey 5 mars def nañ mars nañ waaw man nag maa fii si seddaay bi yàlla dimbali na ma waaye fii am na ay kii maa ngi jaaru man kese nag maa fi nekk waaye suñu njiit yi nañu jàppale sonn nañ trop tamit fii sedd na man maa ngi fii nii instant nii daal waaw yàgg naa fi depuis 20 février bu problème bi amee man maa ngi fii nii am na nag ñu nekk foofu si dëkk bi waaye xam naa ñoom tamit duñ génn quoi duñ génn lu bëri waaw dañuy toog rek seen kër yi waaw calme man nag waaw gis ngeen lii nii xaalisu Tunisie la lii lamb bi moo setul quoi ma am téléphone loolu moo tax man xaw ma woon sax lan moo doon xew si réseaux sociaux yi xam nga tey dama ne woon pour ma def vidéo lancé ko ba xam ndax autorité yi nekk foofu Sénégal dinañ ko jot ñu xam ne sonn nañ trop nañu xool daal nan la ñu mën a dimbali ñu ku bëgg ñibbi mu ñibbi ku bëgg tamit toog fii mu toog fii si condition yoo xam ne condition yu baax xam nga parce que naar yi dañoo soxor quoi dañ lay provoquer di la saaga di la wax mooy raciste mooy nga xamante ne da nga siy gis sa